jere ngeen jeuf fu candidat yi sobon ci législatif yi té nar ci agenne ak loxoy kessé ñu nan leen ay perdant ñu bari ci ñom ñak ak ñanki lañu bolé l'observateur xeyna leen séti ubbi leen journal bi ki ci ñëk modi Alhaji Mali Gakko borom grand parti néna ñëg ñëg xol la amé ak xel muy té ci sincérité wota yi serigne mbacké ndjay né mom lako taxawno jog matal nako moy jappalé xaritam yi ci benn bokku yaakar ngir ñu gagner élection législatif yi mamadou sitoum kara né wal observateur ñom ba lañuy mëna solo ci yëf yi dañuy bayyi ba résultat yépp yembo ci lañuy sogam tak bu wër ci ni seeni mbir de Moussa Touré nañu le amone ci réew mi kérok dimanche do ay élection ay tiaxan la ndéla ma jox diouf bu convention citoyenne nenen né ko démocratie bu Sénégal mo delu gannaaw l'observateur nañu wayé gaay Khalifa Sall yi mudi wa manko taxaw Sénégal yagaluñu ko fann ñomit dembu def nañu conférence de presse ci mairie bu Medina fa lañu xamlé sax né liñu def ci réew mi du lenn lu dul hold up électoral ak tiacc la nguur gi bëgg andi ci élection yi wayé Dakar ñom wa taxaw Sénégal ñoko gagné le quotidien nañu fi ci Dakar ci bataille des chiffres ci lañu tollu ci digënté benno bokku yaakar ak manko taxaw Sénégal ku nek yaangi racc jëmele ci sa kanam dembu ci ngond rek wa keur Khalifa Sall mudi manko taxaw Sénégal ñongi don mars ci mbéddi Dakar yi ngir zibilé ñomit donte sax mars ba sori wul ndax police ko tass les économie police moko tass ak grenade lacrymogène muy Bamba Fall di Barthélemy Diaz di ñañu andalon ci mars ba am na it yenen fukki doomi adama ak juroom ak yu tek yo xamne tek nañu len loxo ci mars ba xex bi jamono ji ngir xam kan mo tek tank ci Dakar kan moy borom Dakar journal les économie xex ba rombu na urne ya genn na bureau de vote genn na centre de vote ya ma nga legui ci mbedd ma wa manko taxaw Sénégal nenañu wa keur Macky Sall dañu bëgg sacc élection yi té lolé duñu ko nangoo fu mu yam neex bu ko rombé gëna neex journal libération mom amul xel ñaar benno bokku yaakar gagné na Dakar yene kay bi tek ci fincinu nan la wa benno def ba Dakar tabbi ci seeni loxo l'observateur nañu 2885 voix de différence mo am ci digënté benno bokku yaakar ak manko taxaw Sénégal fi ci Dakar en attendant résultat définitif yi procès verbal yi ñu tambalé dépouillé limu wone modi liste bi Amadou Ba jité won muy benno bokku yaakar mo jitu ak 112940 voix manko taxaw Sénégal top ci ak 110055 voix djuroom ñaari député yiñ doon xëccio ci Dakar benno bokku yaakar néna ko fouf fu tek na ci loxo wabalé nako Dakar pilier li la l'observateur bind soleil national nañu benno bokku yaakar mi ngi yaakar gëné ci législatif yi ak téméré député ak fouk ak djuroom 115 député Moustapha Cissélo journal bi nañu néna da fay def recours ngir ñu annuler wota yewon ci Touba ndax yi fi jaarul yoon ci Sokon maire ba Mamadou Moustapha Gueye ñu gën ko xam ci Petit Gueye jëf ju petit ji ko wa Sokon def motax mu ne da fay démissioner libération nañu ñaari nit ngi yo xamne buñu démissioner wulit légui tay Macky Sall dakk len mu di njital ARTP Abdou Karim Sall ak Cheikh Bakhoum directeur général agence informatique de l'état Abdou Karim Sall yene kay bi nañu liko nara yaqal modi militant yi ñewon ño doon saboter meeting de clôture bu benno bokku yaakar ba won ci stade Alassane Djigo Cheikh Bakhoum mom duma yu miti yañu ko duma ca grand yof ak nañu ko fa toroxale ci wote yi mo waral legui tay president Macky Sall seddo ak momu yobbal anki dina kay xey ak ñun ci jangat bi ñu wara amé ci wote député yi won kérok dimanche ñent ngi ño xamné journal bi nenañu bu len nexé dag seenu soccu fas yene reba ngak mudi wa benno bokku yaakar di wa pur di ndawi askan wi ak Mamadou Girassi wote législatif yi ñi ci yaqulé ñi ci toccé ñi ci taslé anki dina kay nañu modi Eladji Mali Gakko Idrissa Seck Abdoulaye Balde Aïda Mbotch ak Abdoul Mbaye Mbaye ci sey om nañu dem ci direct info élection législatif yi laj gam ci organisation bi mo waral yene kay bi nañu jotna nak ñu seppi sena sanité samp seni commission électorale nationale indépendance Omar Dia totna fi bi len l'observateur Omar Dia ben way le bu deuk teungeec yoré kërëm diko luyé luyé ben way bu ñu nan Sadio Diallo am lu toll ci ñaar fukiat Sadio Diallo nek ci kër ga di waxi olof Omar Dia ne ko sama kër kenn du fi xolof ñom ñaar ñu jappante ca ba Omar Dia jël kuru grof door ko Sadio Diallo ci bop waaje jaaré fa faatu